salaamaaleykum mbokk yi xarit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñoo ngi yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax ak kontaan ñoo ngi yéen tey seen émission taxaw seetlu tey nag mbokk yi xarit yi macha allah ñu ñëw seet si ki nga xamante ni imam la xam-xamam màcc ci lu la yaatu ci li nga xamante ni tey moom lañ fas yéene waxtaanee tey muy ci wàllu sëy. rawatina ci wàllu divorce yi nga xamante ni actuellement nii gis nañ mu bëri lool Sénégal ndaxte xam ngeen ni yàggul dara gis nañ constat bi ñu def mooy gis nañ tey si 2021 bi ñu nekk li si am cas de divorce dafa bëri lool mu jaaxal nag ñu bëri. ba tax na tey mbokk yi xarit ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy imam Thierno Hamidou Mal ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni tey mooy ci wàllu diine ndaxte diine yàlla dafa dogal mu tënk lépp ci àdduna. ba tax na tey ñu fas yéene waxtaan ak moom lan moo waral divorce yi lu tax mu bëri Sénégal ndaxte bi ñuy gëstoo bu njëkk ba dañ daan gis ni mag ñi dañ la daan yónni wala boog ñu yebal la si sa kër waajur wala ñu yónnee la ci kër nit ku baax ne la tànnal foofu soxna. bi ñu xoolee moment boobu divorce yi daawul bëri mais moment bi nga xamante ni dañoo bàyyi xale yi ñu dem ak seen bopp ne dañoo bëgg gis nañ ni ci moment bëgg boobu ñuy wax noonu ci la divorce yi ëppee est-ce que kon mbëggeel gi ñuy wax am na. looloo waral tey ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy imam waaye balaa ñoo dugg ci waxtaan bi dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internet yi ñuy seetaan su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi imam maa ngi leen nuyu di la jaar di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi. aouzu billahi samil alim min sharri seytaani la'iini zil udwaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi haqqa hamdihi alladi la ya'rifu haqiqatahu wa la yudriku mabnuunahu illa huwa wahdahu wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel tabarakallah jiital ci nuyoo bi waa IMTV télévision jiital ci tabarakallah haji daam mii di ñëw laaj ci ay question ñu fas yéene ko tonk ci l'islam tabarakallah di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di bëgg ñëpp kon sang ñi ngi xaar say question incha allah rabbi waaw jërëjëf imam ci nuyoo bi waaye tey bu ñu ñëwee ci mooy fi nga xamante ne mooy question bi nga xamante ni sax mën naa wax ni dugal naa ko ci introduction bi mooy dañoo gis bu njëkk ba say waaju dan la daan yabane la demal ci kër diw moo xam mbokk la wala dëkkandoo la bu ñu demee foofu xëy na li ñuy gis jikko bi nga xamante ni say waajuru kooku noonu ndaw soosu moom la jikko moo tax ñu am sawar yóbbu yabal fa seen doom pour mu mën fa am soxna mais tey dañoo gis ni tey parents yi dañuy seetaan seen doom yi ñoom ñu ne gis nañ ki ñu bëgg takk ko waaye gis nañ ni bu ñu xoolee bu ñu defee constat ki nga xamante ni ay parents am ndigal ay parents am la dégg ba takk soxna ak ki nga xamante ni moom moo gisal boppam ba takk soxna dañuy gis ni ki nga xamante ni tey ay parents am ñoo ko yebal mu takk soxna sëy boobu mooy gën a yàgg ki nga xamante ni tey moom moo gisal boppam ne bëggal na boppam ñu takkal ko soxna boobu te dañuy gis ni sëy boobu day nekk diir bu gàtt lan nga jàpp ni loolu moo ko waral. waa li ko waral mooy buñ delloo ci téere fiq yi dañoo ne laa nikaaha illa li waliyin maanaam sëy du am lu dul parent dafay taxaw bu fekkente ki ñuy maye njegemaar la jànq la mësta am borom kër ak kiy takk mësta am soxna amagul expérience foog way jur taxaw maanaam foog ay kilifa taxaw kilifa yi nag buñ taxawee ci wàllu jigéen ki bàjjan moo ko daan tànn bàjjan moo daan wax doomam doomu frère am ñëwal ma maye la sama doom bu fekkente doom ji bàjjan mi moo ko jur nijaay moo daan wax jarbaatam ñëwal ma may la diw loolu moo nekkoon philosophie mag yi bu njëkk parce que góor mag mi nga xam ne moo la jiit ci néegu sëy moo la gën a xam danger yi ci nekk moo la gën a xam tamit njariñ yi ci nekk maanaam ki la jiit ci néeg bu lëndëm moo lay mën a wax fii ngay toog moo tax nag xale yi bu njëkk dañ daan dem seen kër nijaay tànn ni soxna ñii dem seen kër bàjjan tànn ni soxna te buñ ñëwee duñu wax ak xale bi direct seen waajur la ñuy waxal donte kër gi am na fukki xale yu jigéen ñoom dèjà xam nañ jikko kiy ñaan si soxna dinañ xool ci fukki xale yi nga xamante ñoo nekk fi kan mu mën a méngoo ak moom bu fekkente ku naqari deret la kan moo ko mën a kan moo gën a mën a muñ ci xale yi bu fekkentee ku am bariwul la kan moo gën a doylu ci xale yi et cetera ñu tànnal ko ne ko nag kii lañ lay may moom it du ci teg baat ngir déggal ay waajuram ngir cofeel bi mu am ci ay waajuram ngir respect bi mu am ci ay waajuram tax mu dugg ci léegi nag bu ci duggee nag yàlla moo ko ciy may ndam li tax yàlla du ko ci may ndam mooy dafa jël mbir mi delloo ko ci ndax yàlla dafa ne man du ma gërëm mukk
fekk waajur gërëmul mais duma xarab mukk fekk waajur xaramul te bu la waajur diggalee nga rejeté du gërëm te bu gërëmul yàlla daf ciy béj daf ciy génne loxom mu waral sëy boobu du dem yàlla lu mu génne loxom sëy boobu du dem léegi nag bu fekkee da nga ko jël nga delloo ci say parents nangul leen déggal leen xam ne ñoo say kilifa kon fu ñu la dugal te nit du jël xal di ko teg ci loxo doomam maanaam sa waajur bu la tànnalee soxna maanaam da ngay jàpp ni suukar la jël wala lem la jël jox la ko mais jëlul xal teg ko ci sa loxo parce que waajur du def loolu mu ko doomam léegi nag boo ci duggee ci kàttanu yàlla ak mbaax ngir déggal sa waajur ak ngir respecté yàlla la mu waxoon ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan nga rafetal jëm ci seen ñaari waajur ci tënk boo ko defee yàlla moo la ci may ndam moo tax loolu tas du fa gaaw a am ndax sëy boobu mag ñi ñoo ciy jàpp ndax xale bi dina xam ne man sëy bii ma dugg samay waajur ñoo ma ci dugal mooy mu xam ne sëy bii ma dugg ay waajuram ñoo ci lépp lu ci mënta am ci ay difficulté dañ daan sóoraale mag ñi parce que ñoom ñoo ne ci dugaloon mais kantaan nag sëy boo xamante yéen ñaar rek la donc bu fekkantee ne am na lu ngeen waxante woon te am te fen commencé naa feeñ ci diggante bi wala nangam ak dootuñu am kenn kuñ ci sóora parce que sëy boobu kenn dox ko yéen ñaar yéen lijjanti woon sëy bi moo tax fu mu tas day daal yomb leer na macha allah kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni macha allah moom la imam wax muy kàddu yu am solo ndaxte yàlla dafa dogal ne comme li ñu koy waxee saa su nekk rek diine bàyyiwul dara rawatina diine bi nga xamante ni fa lañ bokk muy diine l'islam ndaxte bu réer amee rek c'est parce que nit ñi tënkuñu ci li nga xamante ne moom mooy téere yàlla bi parce que loolu waral tey comme li ñu koy faral di waxee sëy bi nga xamante ni takkee nañ ko ci jàkk ji mais buñ koy tas tribunal lañ koy tasee est-ce que rek ñàkk topp diine njëkkul foofu ndaxte yaa na sëy bi nga xamante ne am na jafe-jafe bu ñu woolu woon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko takk ñu fexe ni ñu koy arrangé ba mu delluwaat mais dañuy gis sëy jàkka lañ koy takkee mais bu problème amee rek fi ñuy njëkk a xalaat mooy tribunal li koy waral rek mooy ñàkk dellu ci lislaam ndax lislaam daf ñu jàngal imsaakun bil ma'rufi aw tasrihun bil ihsan àndi leen ci njekk wala ngeen tàqali ko ci lu rafet loolu lislaam jàngale mu ne bu fekkente ñaari way dencante dem nañ ba xajatuñ ci biir néeg lañu woo ñaari famille hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha imam sori na de bu ñu woogum imam déedéet bu ci imam joogu nekkul ñu takkoon jàkka ji lañ ñëw ñu bëri dañ ñaan lu tax ñu takkee ko jàkka ji tasee ko tribunal déedéet mais bañ koy takk jàkka ji ndigal lañu am ci ñaari famille moo tax ñu door a am droit takk ko ci biir jàkka ji léegi nag su problème amee la ñaari famille yooyu toogaat bu ñaari famille yu toogaatee ñu taaj ñaari xale yi lan moo waral seen jafe-jafe lan moo tax mënoo leen nekk ndaw si wax doolaa sam wax lu ko naqari ku góor ki tam wax lu ko naqari ci jabaram ñu xool ndax problème bi mën nañ ko arranger wala mënuñu ko arranger mu ne fekkantee mën nañ ko arranger ñu waxtaan ci ñu ne ku góor ki ay la yéwén yaa tooñ mais na la sa jabar jéggalu wala ku jigéen ki ay la yéwén yaa tooñ dama nga jéggal sa borom kër ñu tuub la bu njëkk mag ñi dañ daan def dañuy jënd guro bu xonk jox ko xale bu jigéen bi bu ñu arrangé ba pare ba nga xam ne juba moo des ñu pour ñu humilier ndaw si dañuy jël waa ji teg ko fële na ndaw si arrangé wa ci moom nga jéggal ndax yaa ko tooñ kii sa sàngale sa borom kër la bis ni ki tey ñun suñu responsabilité dafa denc ci yow boo feebaree moom mooy faj problème boo am moom moo lay taxaw donc nag amoo droit di ko ñàkk déggal ci ndàngam wala amoo droit di ko tooñ ci ndàngam wala amoo droit di ko xañ sa bopp léegi nag ginnaaw nag moom baal na la àq yow it demal nga tuub nga jéggalu ko ndaw si raam dem tuub rongo ñam tuuru mu baale ko mag ñi kontaan ku nekk nuyoon ñu ne say seetaan torox na ñu dellu ñëwaat seeni sëy loolu mooy hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha ñaar famille ñoo njëkk a toog léegi ñaar famille bu ñu toogee nag réglé wuñ ko man mënta réglé imam doog a ñëw imam bu ñëwee rappelé ndaw si àq yi nga xamante ne moom moo ko war ci diggantam ak jëkkër yoon sallallahu alayhi wasallam mi ngi rappelé àq yooyu nee na bu jigéen jëloon weeram dagg ko togg ko ba mu ñor jox ko jëkkëram mu lekk ko ba suur taxul mu dab lenn cay àqam mu ne ndax lan ndax li azama ndax màgg gi màgg àq borom kër ci soxnaam dégg nga wax ju baax mu ne kazaalika tam yow borom kër gi yàlla bu leen ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala llaahu ba'dahum ala ba'd bu ñu leen ne yow jigéen ki yow yaa gën jigéen ngëneel boobu nga ko gënee nekkul parce que da nga nekk góor déedéet xel mi ngi koy rawee nga ko gënee xam-xam mi ngi koy rawee nga ko gënee moyen bi nga koy rawee nga ko gënee doole bi nga ko ëppalee nga ko gënee ba pare nag ànd ak loolu na nga di ko muñal di ko yërëm mu ne su luy amee sëy boobu day neex rek la mais bu fekkente ne tëb nañ ñaari état bi tëb nañ ñaari famille tëb imaam yi tëb dëkkandoo yi dem ca tribunal ba su boobaa sëy boobu day daal di ñaaw te yàlla bugg ci woon loolu tas bi day daal di ñaaw tas te yàlla buggul tas bu ñaaw nit ki war ngeen mën tas ba noppi sax di déggante téléphone lu koy waral mooy tas bu rafet
war nga mën a tas ba di demalante war nga mën a tas bu fekkoon njaboot jotoon nañu am léeg-léeg xale yi dem yendu fii léeg-léeg ñëw yendu fii léeg-léeg teraanga jóge fii dem fii léeg-léeg teraanga jóge fii li koy waral mooy tas bu rafet nag mooy yëg nañ ne maa yow mënatuñu nekk ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga ku nekk dem mais balaa booba ne day fekk famille yi lijjanti nañ ba sonn imaam yi wax nañ ba sonn mu dëgër ñu doogoon a toog tas ko tas bu rafet loolu suñ ko defee du egg tribunal mais nag tax ñàkk xam suñu diine moom mooy tax problème bu amee teel rek yóbbu ko tribunal bokk na ci alalu àdduna bokk na ci li ci gën a bëri rek alalu àdduna moom mooy waral loolu kon su ko defee ñu ngi xaar insha allah rabbi yeneen question kon mbokk yi xarit yi da ngeen leeral boobu nga xamante ni oustaz jot na ko def ci li nga xamante ne moom mooy ci question bi nga xamante ni laaj ngeen ko léegi waaye tey imam tey bu ñu ñëwee est-ce que tey sëy mbëggeel amati na ci est-ce que mbëggeel parce que bëri na ñi nga xamante ni li leen ñuy jaaxal mooy da ngay gis sëy boo xamante ni dañ koy takk soit du am weer wala du am at mu tas est-ce que mbëggeel bi ñuy wax dëgg parce que l'islam nangu na ni nit ki balaa nga ko bëgg balaa nga ko takk sax mën nga ko bëgg mais tey jamono ji nga xamante ne bi nga xamante ni dañ ne xale yi bàyyi nañ leen ñu bëggante jamono jooju la tas ëpp est-ce que kon mbëggeel gi ñuy wax existe na am na maanaam yàlla dafa am ñaar yi mu composé ci diggante ñaari way dencante ñaar yooyu mu composé ci seen diggante ñoom ñaar fekk mi ngi dund sëy ba yërmande daf ci am te day durer te day yàgg ñaar yooyu mooy lan yàlla nee na maa ngi tabaxee diggante góor ak jigéen yërmande ak cofeel léegi nag ñu ne waaw borom xam-xam yi nag def ko ñaari xaaj ñu ne fekkente dañoo da jël yërmande ak cofeel boole ko ci diggante góor ak jigéen dañ ko war a séddoo ko ñoom ñaar parce que ñaar la te ñoom ñaar lañ ñu ne ku góor ki moom lañ jox yërmande bi ku jigéen ki moom lañ jox cofeel bi lan mooy cofeel ku jigéen ki da nga ko gis mu nekk xale foofu sa bëgg ci moom daan ñëw nga fekk ko mu taaru la xam ma ngi fees weena ma ngi taxaw mi ngi am ginnaaw maanaam lépp lu ñu wër ci jigéen ci lu rafet mi ngi ci moom nga ñëw ne bëgg nga ko mag ñi dañu daan natt xool ndax kii taar bi moo ko dugal ci moom wala ndax yàlla moo ko dugal ci moom dañu daan natt boo ñëw ñu renvoyé la nga ñëwaat ñu renvoyé la nga ñëwaat ñu wax ak xale yi mag la ñuy waxal jëla teg ay nattu nga ñëw léeg-léeg sax ñu laaj la loo xamante ni doo ko mën di la teg ay nattu di xool ba ñu leer na yow mii yàlla moo la tax a jóg loolu moom mooy mbëggeel bi mooy yërmaane ku góor gi am na ko ndaw si nag moom nobel bi rek la moom cofeel rek la moom léegi nag bu ñaar yu dajee ngeen sëy ba ci biir ndaw si loolu noonu yàlla dénkoon ko day jeex wenam day daan ndax day nàmpal lexee day dem lépp loo amal yàlla dénkoon ci taar day dem mu ne su boobaa nag yàlla ne la yow ko góor ki ba nga ñëwee soxla ko kii góor yu mel ni yu bëri bëggoon nañ ko mu lànk ne moom yow lay sëgal du dëgg léegi nag tey jii la ma ko dénkoon dem na léegi nag yërmande gi moo ñëw toog yërmande gi moo léegi nag bu yërmande na ñëwee toog sëy boobu caaxaan ko dindi mais ñaare sëy boo xamante ne pexee ko lal pexe rek moo koy dindi pexe bi moom mooy lan xemmem jigéen tey moo gën a bari xemmem jigéen ak fan góor xemmem naa ko kii tamit fan ko ñu waxtaan ba déggoo ci ay kàddu mais fekk boobu ñoom ñaar nattante wuñu waxante wuñu dëgg dem ba ci biir sëy ba am ndax barki de na ko posé question oustaz dama sëy benn nit waaye 5 mois 6 mois ma ñaan ko baat mu ne naa ko delloo la ma ko joxoon ndax loolu te mi ngi def téléphone mais libre ay waay juróom a ngi dégg ma ne ko da nga ko war a delloo lu mu la joxoon ñaata la ma mu ne ma 1 million sama ko lépp nga koy delloo ndax sharia dafa ne jigéen boo sëy góor nga laaj ko mu yëkkati li nga ko laaj jox la ko nga sëy ak moom ñaari we ñetti we ne ko sëy bi dama bëgg mu tas da nga koy delloo ala la mu doog la fase buñ ko doon def kenn du gaaw a ñaan baat mais li ko war a li koy war li gën a bëri mooy li junjoo naa ko sànq alalu àdduna na sëy bi tas nga récupérer lal ba récupérer rajo ya récupérer télé ba récupérer bagage yi comprendre nga li la nga lam la joxoon ci alal lam la jël ci yëre lépp nga buub yóbbu sharia tërëreewu ko noonu dan fekkente ku góor ki moom moo fas coobare boppam lépp lu mu ko jëndaloon ci biir sëy bi maanaam ndaw si sëy si na ñu indi salon ndaw sëy si na ñu indi chambre à coucher ndaw sëy si na ñu indi écran plat et cetera bu ñu ko fasee loolu ñu jëndoon ci kanamam lépp daf koy yóbbu mais lépp loo xamante ne fekk si woon na ko ci kër gi bu ñu ko fasee da ko fay bàyyi moomul loolu est-ce que leer na léegi nag bu fekkantee na ndaw si moom moo jékki-jékki ñaan baat moom itamit na mu waroon yóbbee ay droit am noonu lay joxe wàccam ay droit am benn saxaaba dafa soxnaan dafa dem ba ci bi dem la yonante bi kii kat bëggatuma ko yonante ne ko mën naa nekk la la joxam ne ko tool tàndaram la ma joxoon te mën naa kaa delloo toolam sëy bi tas ñu delloo ko toolam sëy ba tas loolu moom mooy sharia kon su ko defee ne bu ñu ko doon def noonu sëy du gaaw a tas waaye nag malheureusement Sénégal moom
fa tabaarakallaa la yàlla xam doy na. benn bi ci des mooy waajur yi tamit jàppatuñ ci sëy yi ndax sa doom boo ko xasee maye nga gëmloo ko ni ah yow yaa ne bëgg nga te bi nga naan bëgg nga kenn neexalu la kenn sexalu loo lem boo demee da nga fay dee de mais boo fa amee problème doo ñaar fii bu ko ñëpp doon def mais tey parents ñoom ñoo yónni seen i doom gis naa du benn du ñaar ñëw ubbi buntu kër gaara seen oto buub seen i bagage dem yooyu sëy tàqalikooy ñaaw yi day tax sax boo bëggee réparé dëggante bi dootoo ko mën fa tabaarakallah ko loolu moo waral sëy yu bëri tas xemme moo ci gën a bëri ak cofeel mais mbëggeel te yàlla tax def ci jafe léegi mais tey suñu ñëwee ci benn sax point ci biir loolu est-ce que tey ci biir sëy yi noonu parce que tey da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne dañ koy waaj a takk nga gis fu nekk mu fay def publicité fu lu ne mu ci dugg est-ce que parfois sëy li koy gaaw a tas est-ce que cat parfois tamit du ciy bokk waaw cat moom yoon sallallahu alayhi wasallam jàngal na ci lu bëree bëri nee na ñaara ngi nii saa bu gën a xëyee dee leen ci musul ndax man su ma xëyee dama ci musul ñu ne ko làmmiñ mu ne làmmiñ ak bët te tey ji TikTok beeg WhatsApp beeg Instagram bi Facebook bi ku ci nekk rek yàqamte nga rek ñu war la maye ba nga publier ko ne 29 sama date la la nangam sama date la te date bi moo ko datu yàlla la donc fa fekk te da ngay dem bàyyi ko fa tabarakallah du dëgg li waral loolu lépp nag mooy ñàkk a xam ndax nëbbatu gis nga yonent yàlla Yaquba fukki doom ak benn la ko yàlla may kër ba mu leen yónni ci benn dëkk daf leen a jaal leen ci min baay mutafarriq jaal leen ci buntu yi wuute ñu ne ko lu tax mu ne parce que cat laay bañ mu dal leen kon cat lu existe ndax yonent yi daanañ ko moytu mais nag ki nga xamante ne nag moom takkaguñ ko fu ne mu ne fa naam daraam te ñàkkul góor bu ko bëggoon sax ñàkkul góor gu mu lekk alalam ba pare nangu koo sëyal jékki-jékki publier loolu kooku su meelee ni tabaarakallaahu la yàlla xam doy na mën na sax def ay pexe ba sëy boobu yàqu dégg nga wax ji baax soo amee tamit noonu boo xamante ne ndaw soo xamante ne bëggoon na tamit waa ji mën na see jot kooku mën a def ay pexe ba sëy ba yàqu kon li gën ci jullit lépp loolu na nga ko nëbb parce que sëy fan lañ ko soxlaa siiwal parce que siiwal leen rek lañ ci namm bu ñu gis kenn bañ cee mooy yàlla lañ ci namm mooy lan Abdul Aziz ñoo ngi ko may soxna ñu yóbbu ko ci jàkka ji yóbbu ko ci penc yonent ne bu laay tëgg sax tëggalee na siiw ci jour bi na siiw ñu ne lu tax mu ne parce que ëllëg bu Abdul Aziz lon ko jabaram dee dem kenn bañ cee mooy yàlla ñëpp ne mayoon nañ ko loolu lañ ci namm ci siiwal bi mais kantaa nag lu amag nga bëgg koo siiwal soo amee mën naa bañ a yàgg soo amee mën naa bañ a yàgg tey am na si benn dinaa duggaat tamit ci wàllu rab foofu ndaxte tey ñoo gis jigéen yu bëri ñoo xamante ne parfois tamit dañuy dugg si sëy rek duñ am chance bu ñu duggee sëy rek duñ fa yàgg dañuy parfois ñu bëri sax mën nañ jàpp ni ci mbonte fam la fekk am na leen lu nekk si ginnaaw loo xamante ni moo ciy nekk mooy wàllu rab est-ce que tey sëy nit war nga ci dugg rek te dafa wala si xaar xooloo ko nga xëy rek dugg rek est-ce que loolu tamit du risque raw mu ne risque la li saxaar sunna la yoon sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale nee na bu ngeen a jënd fas li saxaar lañ ci ndax ay gaadu ciy feer di feeñ bu ngeen a jënd gileem li saxaar leen ko tey nag exemple tey ci jamono ji oto la ñuy wax boo jënd oto def ci li saxaar ndax ay gaaf mën na ci am day gis koo xamante ne sonn na pour am oto am ko du ko dawal sax un mois mu accident ci dee ci léegi nag ndaw si nga xam ne dafa am far dëgg-dëgg bu fekkente dafa am rab bu fekkente rab mu ngi ci moom dëgg-dëgg du am sax jëkkër bu fekkee am na rab dëgg-dëgg fekk rab baa ngi ci moom non du am jëkkër ndax rab bi moo koy empêcher mu am jëkkër moom ci boppam mën na la xaymam bëgg la mais bu ngeen waxee dootoo ko sax dara du la may buntu sax yu ngeen di déggoo ak ñaar ba nga koy takk si parce que rab bi moo koy empêcher loolu maanaam ñaare sëy boo gis mu dañ du rab li ci gën a bëri nit ki moo rewante boppam wala moo am lam yaakaaroon ca kër ga fekk ko fa wala moo am la mu séentoon ci waaye gisul loolo mu def ay tappalem ba génn ci mais rab bu jàppee jigéen dëgg du am jëkkër du am jëkkër bu rab bu jàppee jigéen dëgg du am jëkkër ndaw si moo koy rab bi moo koy empêcher mu am jëkkër ndax lu tax ñetti année bi lay tëjee ay buntam dina ko xañ ci wàllu wërsëg ci wàllu liggéey parce que day jàpp ne kii bu amee liggéey mën naa kaa ñàkk rab bi da koy mën na ko xañ léegi soo xam jàng na ba am diplôme bu ne te mënta am liggéey te rab def koy def saa bu tëddee yow mi nga xamante yow yaa marié te nekk ak moom boo xëyee sangu ji mu xëy sangu ji parce que day ànd ak rab bi ci guddi gi bu yeewoo lépp lu jigéen di yëg ci ban daf koy yëg rab mooy def loolu dégg nga wax ji bu baax bu fekkente ne waa ji insisté na pour bëgg a takk rab bi jaral na ko sax mu dem rey waa ji rab bi jaral dina ko jaral mu rey moo tax ñaare dina am pouvoir dem rey waa ji dañ ma ci nettali benn anecdote koo xamante ne dafa am rab mu dem li saxaarlu fa tabaarakallaahu mu ne ko bul sëy ak ndaw si ki koy njëkk a takk da koy tënj
mu ne ko man gëw ma loolu yónnee ñu may ko ndaw si mu jóge France ñëw jàpp jour bi nga xamante ne moom la war a def lindi mielam yabal jabar ji ci benn hôtel di dem moom mu def accident ci diggante ba léegi eggul ci jabaram te waxoon nañ ko mu dëgër bopp moo tax ma ne rab bu nekk ci jigéen dëgg daf koy yàqal ci côté bu ne mais ñaare koo gis mu dugg ci biir sëy def ci ay weer génn ci ñaar rab la ay caaxal du ay rab réewande la su gën a bëri yàlla xam ne ne xamadi la mais du rab ndax rab bi bu la boo xasee dugg ci sëy bi mënutuloo dara boo ca xasee bu dugg mënu def nañ ci ay listixaar def ci ay ñaan defal nañ ndaw càngat ba ndaw si réussir na mën a bëgg réussir na mën a wax waaw réussir na mën a préparer xewam sëriñ bi ana rab ba kon. mais dañuy gis parfois ay jigéen ñi nga xamante ni ñoom. parfois pourtant dañuy nekk ñoom dañuy yaru lañ. ñu mais sëy bu ñu dugg rek yàlla day def duñ fa yàgg. li ci gën a bëri seeni rawxaan ñoo àndul dafa am lu ñuy wax tabia dafa am loo xamante ne sew la ci biir baatin dafa am lu ñuy wax tabia bu fekkantee yow ndaw si da nga nekk nitu safara nit maanaam ci ñeenti façon nit yi la yàlla di composé nitu ndox nitu ngelaw nitu suuf nitu safara léegi nag bu fekkante ki lay istaxaara dëgg mën na dina xam nag daam mi nitu safara la kon ndaw si muy waaj takk bu fekkente ni safara la ñoom ñaar duñu ànd. bu fekkee ñaari safara. bu fekkee ñaari du ñu àndee safara ak safara mënta ànd. du ànd. du ànd fa tabaarakallah nag yooyu tamit lu jaar xam bu ñu xamee tabia yi bu ñuy saxaar ba ñu xam ne rawxaay maanaam ba ñu xam ne wërsëg ànd na léegi dañoo war delluwaat ci tabia yi bu ñu xoolee tabia yi xam ne nag ànd nañ kii safara la kii ndox la sëy boobu day dem. da nga gis jëkkër joo xamante ne day tàng ci kër gi mais ba jabaram ñëw lu nga ko wax loolu lay def parce que jabar ji mooy nitu ndox moom mooy nitu safara day déggal jabaram day dem ba rus jabaram ku xamul sa danaam ci def ko ragal fekk ragalu ko seen tabia yi ñoo ànd. léegi nag bu fekkee ndaw si waa ji ngelaw la jabar ji nekk safara am na ku ci xëpp moromam da ngay dem ba ndaw si dina ko ëpp doole bu fekkee mooy ngelaw waa ji di safara da koy ëpp rek dina dem ba waa ji day jëkki jël ay bagages wuti appartement nekk ak jabaram lu ko jabaram wax loolu lay def. di gis nañ ko ba taay loolu ci tabia yi la bokkut ak dara affaire rab moom dëgg bu la duggee sëriñ bi mu jàpp la dëggantaan laa fekkee rab na nag laa wax. gis am na histoire bi ñu waxoon sëriñ bu mag ci tariqa ci li Sénégal du ma tudd tur bëggoon benn jigéen taw dafa am rab jinne bu mag moo ko doon bëgg mais bi sëriñ bi insisté takk ko yaakaar na mën na tuuxal jinne boobu moo ko rey loolu moom mooy rab moom du la may sax ngay seq ak jabaram dara day fiir mais nag bu fekkee ne say am na dem ba ci biir mu dañ ko ci problème bi ci tabia yi lay nekk. mais dañuy gis souvent. jigéen ñi nga xamante ni parfois. ni ñuy waxee balaa ngaa dugg si sëy. pour l'islam dañuy gis jigéen ñi nga xamante ne da nga koy takk. ñàkk liggéey. xam nga yooyu dañ ko gis. da ngay takk jigéen rek. am jafe-jafe wala nga takk jigéen rek nga gis say affaire jaare fa rek tàkk. loolu boo ñu ciy andi leeral. waaw mooy liñ la wax nii léegi maanaam bu fekkente yéen ñaar seeni wërsëg dafa ànd bu fekkee da nga ko xool bañ ne la ku mën xool na ko nga doyloo ko nag gëm ko parce que ñaari tamit dañ lay wax dara doo ko gëm boo ci duggee loolu waral yooyu noonu te Sénégal dafa am yoo xamante ay aada la yoo xamante ne daf fi am ay réalité la yoo xamante ne lu am la lu existe lu ñu gëstu la lu ñu xam la dafa am même bu seen wërsëg ànd dafa am xeet yoo xamante ne mënuñu sëy loolu dafa am lu existe la lu existe la ci Sénégal dafa gis nga aadatul bilaadi faridatun ba doo xam-xam dañoo ne boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp def yaramu nen dafa yaramu nen nga ànd ak ñoom